suñu garab ba nopi di am gatte ci jigen dede mbokki adina may len mo nop ma xibar len ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow teytele ak bon musiba la dawsil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngor tay it li ci gëna doy war moy garab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dret bi ba mu set wetch tay gis nga bo serré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman ki day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo tollu wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaaw mbokki roy du nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcel unité 9 Sénégal. Direction de l'administration pénitentiaire du Kourel Biñu Denk. Mbirum Kassoyi, ñoma yobante ci yeen di len xamal ni len. Li ngeen doon ñaan diko mbebot ay ati at soti na tay. Ni len alhamdoulillah. Suñu mbokk yi Djumba yon tek len loxo. Togo tuñu rek di naxass ci bir Kassoyi. Dede administration pénitentiaire outal na len xey ci usinam. Buñuy wax Pénipro. Nek bërepp bu muccu ayib. Fele ci mbaaw. Fofu nak dañ len fay jangal métier, jox len attestation ba paré, duggal len ñuy liggéey di len fay wër budé nam ñi ngi bir kasso administration pénitentiaire mi ngi jappalé détenu yi ba ñu am nekkine bi gën ñom sax su wër déwé dañ len di ñaax ñu yonné xaaliss seen wa kër di len topato kon nak usine bobu di Pénipro produit yu bax lañu fay défar ndax ministère du commerce daf ko saytu gis ni mucc na ayib mu jox len agrément produit yi amna eau de javel di sétal di wéxal tal savon en poudre bu gaaw xëp savon liquide bu far touti rek ngay def mu sax sap savon dur bu sakam gawul jeex te du furil sa yere gel lavement buy setal ba pare di bayyi sa loxo xet gu neex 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 amna tamit yeneeni produit yu ci melni gel lave vitre ak parfum de chambre yu dindi xet ba pare bayyi fa odeur bu agréable direction de l'administration pénitentiaire mi ngi len di wo ngeen jënd ci produit ngir gessu suñu mbokk yi nek ci bir kasso yi ndaxte kat jangal ma nuñuy nappé mo gën nga may may jeun produit nak ngir am ci en gros wala détail wotel ci 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56 56 78 400 88 56
biñu laaje yalla ñan la dafa ni wala zinahum moy ñi nga xamni li amanatihim wa ahdihim ra'un ra'un sen kolere dañ koy sam yalla neena kuy sam kolere rek nitu aljana nga sama xel nek ci yow nak yor yor koor ndeysane manena doxantu ci nank ñew set ci la nax na mëna la lol ci télé bi rek la doon gis fan ye passé wallahi wallahi gis nga bama nek ci télé bi dama doon ket ket bu metti bobu ma ngi togon amul luma lek ndeysane ndeysane xam nga ni xamna bama lolu nga yek motax nga ñew ñewale waye ci wëru ko bi nga ñew may ma 2000 mo tola photo ndeysane ndax taxaway bi momoko ndax yow yoonte bi rek la ñor sallallahu alayhi wasallam ndeysane Mohamed magi tu xaba daw figé dé inshallah ci publiko diko ma adam am gan ndaysan ndax yow kuy titulo nga ndaysan ndaysan bo amé kuy sago dang koy wone ndaysan ma ñu wa ndayal waaw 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 li yox sa way way ndaysan xéga alno fum tralo ndaysan da nga war yox keur ku do waaw ndaysan après il faut you exige way li sa litro waaw ñu dëgg wëru mais yow yaa loolu isna gla est ce que yaangi jox sa bop ci réew tamit waaw waaw wala ko yeew ko ngi sa assalamu alaykum wa rahmatullah de légui wa alaykum assalam wa rahmatullah wa dem légui do yabi li nga sax ñu éggali waxtaan wi ñew leen ku am ku baax nga fay wone wa deug la Haj ngi sa xalé dé ñu gis topo ndof rek non non ma lay jang ñu pama rek ñoo deglul ñank gën jaamul nga bëgg jël kan ñanku bu gën gën ko gëna soxla lek non ki du dem mo dama dama na mënu na ko géré man dong ndax Muhammad mi waaw lañu sikh sallallahu alayhi wasallam alayhi wasallam dimbu la c'est le hier waaw ndax ki li nane l'homme consommable ça danger waaw mak mom ñu ron jangando defu lepp Kalau nak ada anda oleh, nang, kisah bayar lah. Bui waktu kau dikah, dia demul dia, gua demai mayam gua mian. Bayar kau mutok bayar. Sama dong, kau kau dah sama kau. Nawa kan ngada gambar dia. Tersalah bayar belain tak kalau kau mahu. Wow, mujar ni kajar ni. Wah, bukan nak lu masalah lagi aw. Lu bukan. Duku, ni dengan yang mana nunggu mel. Sama kerja bofanya, sama basa ngai fiak kemana fah. Kini bapa kau pergi zatai, yer nasi sih jemu mama. Sa keur ba la am sa wuleur la oustaz la bu ñe won ko de li la am mo xamni mom yow neew di doole nga ala du wala ki da kay télé la ki da kay télé la nga jëm sama xamé salaam bo ay télé la da ngay télé lu am mom wa fa amé gal go xamanté ni da kay télé gu jëm sama waxa lot bak lo man ci am ko fu indi ko la kay def di salaam wax salaam muhammad salaam salaam muhammad sallalahu alayhi wasallam pour perturber mo minna li dañ ni jema yak taw aduma ko yalla xana ki mo jur ki wa ki sama ya dig taw way jur ak dig ma mom yak nañ de
Mu wax la farata yi ñaata la ba nopi bu la waxe farata yi ñaata la man dina la wax yen ak yan la comme dekkundo bu la jégué la té borom xam xam la mom itam wala légui dañ ko bayyi mu wax ñaata la papa xam nga fo da na nanan yomut té li muy def mo tuddu stratégie waaw ya ti fegé mo wax déwlu rek na ki sama xam xam le bëgg seconde ko woné fi xam xam té amul xam xam walé ko waxa sa xam xam ñaata la farata yi japp ñaata la 18 ñaw bu fekké goor la han bu dé goor bu nekké jigen dafa ak juroom ñaar la yam ndax lépp goor mo ci jitu nafa na fa na fa pour mo dimbali ko mo gaaw rek fara tay ñiap amul fuk ak juroom ñet amul juroom ñaar ben juroom ñaar la rek muy goor muy jigen li war goor ci l'islam mo war jigen ci l'islam fara tay ñiap juroom ñaar la ha ki da ka jawale milas wa xamna batay sax mom fi mi waxe itam milas demewul non xamna dafa waxe mom nim tollu comme sa papa la wala jur wala xam milas gol ñal digem be xam fa la ka jawale mo tam xamna fa la ko jawale ma sha Allah oustaz nit bo mu rasse rek ne meun ko am ndeysan gele mi sama nit la deug la ba meuna gisu dama tip parce que dama xam defetam sama defet na deug la man gor ko gëna goré man ni ko jëlé kër ba kër indi ko ci kër mu war ma sigil dima toro xal deug la Baka kay ya seyda de ya oustaz la wala ya seydi ya seydi waaw ya seydi ba seydo ya seydi ya seydi musa la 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 ba bay ba man ma la comme saadi na la ko gay xal ba ki ya oustaz ya seydi mais legui faratay japp bi juroom ñaar la de juroom ñaar la ba bu ñeek ba la yene yene wa moy nga am yene japp wa ñaarel ñaarel bi moy japp li ngay gaaw mu baña yeex la petite wa ñettel bi moy ngay bombu seuteur nax amna diiw bo xamni boko diiwowe mën na niin fa le gaay wax ne jappo massa ngay massa lek nak da ngay bomb massa bi ci tim lañ ko wax mais bu fekke ni japp la da ngay bomb moy adal ku moy bomb afa war nañ fa taxaw de moy ñett yo xamantene ndox du ko def ñentel bi moy ngay raxa sa kanam surtout waaw kon raxas loxo ba fi bokku ci du farata waaw galax ndiku du farata raxas bakken du farata bu la nexé boy japp do ko def eh japp ngi commencé ci xar kanam julom nga raxas sa loxo ba ci tionj fi ba fi waaw way sa ci fekk da ngay lek ciou jëm bo wax dafa am duty dafa am duty lu bari mu ñew ba fi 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 ngay wara yam raxas ndox mi boy raxas waxuma duty ndox mi ndox mi waaw ak lan ñaata nga am juroom waaw juroom bennel bi moy nga massa def ni ale waaw farata la retour bi sunna la xam nga farata ak sunna ah farata yo xamoko xaar moko señum pap fa sunna moy lu wé ak lu farata moy avance bi avance bi waaw mais retour bi sunna la ah japp dafa am ale farata waaw mais ale bi ci japp fi moy farata waaw mais retour bi moy sunna moy juroom benn juroom ñaarel bi moy raxasa ay tank très bien ba ci say dojor moy farata ñi japp moy juroom ñaar dugg fi ni mu dugg amna lu bëgg toftal do bay mu matal farata ci ci japp bi la né dé da dem nak da wax ci japp bi so lay sayara mën na niin te bo dogalé ndox mi du ag fu mu wara ag ma sétu lé xalé yi nu ñuy sey dañ ko moderniser avant ñu sék sen dikëri dañi diwo ba niin bat légu goor gu and ak soxnaam ci ninaay bobu non bi sangu farta non rek lay ñëwé sangu farta war da am ndox mu wara jëtu ci yaramam ba dindi huile bi mu doko sangu farta huile wa sangu farata dafa am ay farata comme ni faratay ñiap amé faratay ñiap ni mu amé non la faratay sangu farata amé faratay ñiap waxna la sank juroom ñaar la mais bu né sangu set nak ñent la moy nga yéne aniyatu yéne bi waaw aniyatu même bo doon wor xeyte yéne wo sax amoko faw aniyatu kon faw aniyatu mu yéne ñew
kon bi nga ñakoon bi nga bima la waxoon ci sangu ci japp sank ñëwaat na ci sangu farata moy adal ko moy bombu bi abal dafa bok ci farata yi waaw muy ñaar ñattel bu moy ghaslul jami'il badani fexi ba sa yaram toy xep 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 aslul jami'il badani aslul jami'il aslul aslu karma la tan ñom papa no aslu li jami'il badani moy raxa sa mbolem ciiri bi ci dess ñentel bi moy tahlilu jami'i sha'iri ra's wal ihya kon jigen bu tek pirik ñaw ko ci bob bi mënu sangu farata jigen juletu mën ta sangu farata parce que bokku na ci farata yi sa bop di toy yow jigen bay laal sa bop muy gor muy jigen bu fekke ni gor bu yexse ci sikimam di sangu farata da koy bombe ba muy laal derbi wala kana kashifa donte sikim bu fatla dang koy def ni diko bomb ni la fa sen fi na ni la fa la fa la fa ni ras mon sen karaw la mon la fa la fa moy rasta wa la fa ñoo ñu sen karaw la bata yokku ñu jelu jël ay peñe diko lo lo xal luuk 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 def ci dox ni luuk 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 diko jall non lool du ko jall parce que yaangi def ni di bomb lool sa karaw la rek wa ya gi ya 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 haf ma la may laaj ma way ko solo ya rasul wa subhanahu wa ta'ala mo ñu sak tawu dañu bëgg bëgg ñu bu baax baax dañu bëgg wa légui mom lan lañu bëgge wa fa jëw ko nga xand xif gi da do so ba ko do lek dal do nal mu ñu lañu ko taj da fay na force la lo ci bëgge la bok téléphone bu charge bi fessé bo dé woti di wuyu di connecté wu fo toll boko charge watul day vide bu yagge téléphone bi fay wa té bo fayé boko charge watul do ko téléphone de call la call ya la ñun call la la wax ta fa def